nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nitee. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nite jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw Xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal wax ne kër gi candidat boo xam ne dafa soxla réew mi ñëw déplacé ñëw bi ci kër gi seet si Alaaji Njaw mu ko du mu ngi door am ñëpp wax naa ko fi bu may door ñëw loolu dafa rëy ci góor gi ba nga xam ne bi ma ko waxee bi ma jokkeel wooyee ne ma day seet si góor gi ma ne ko maa jokkeel danaa ko mën a wax waaye yow ni mu mel ci Xalifa ak ni mu mel ci yow fi mu ne suñ ko ne góor gi Xalifa dina ñëw seet si la sëgg mbaa du jekk voilà mu ne ko mbaa du jekkile ko far mu ne ko waaw demal nga waxtaane moom balaa ñëw rek waaw ndax mi ni mel ci yow kon nag léegi ñun li ma wax soosé rek laay wax allu kaay am na ñu ma téléphoné sax ba mu fa jógee di ma wax ne ma ñun de Xalifa indi kër soosé ñun de suñ carte ga yéen a ko moom jàng doomam na doom jàngale moom Ça va. C'est quelqu'un qui ñëpp ko apprécié macha allah ñëpp ko apprécié macha Vraiment, ton acte d'aujourd'hui, votre acte d'aujourd'hui tax na bëgg naa la bëgg goo xam ne bis ni ki tey ndax li nga defal sama goro sall lépp loo bëgg ci réew mi yàlla na la ko yàlla kii ku ko teral yàlla teral ndax taalibe Cheikh la baax teral ay waajuram bëgg ñëpp ñun ñeem ci gorom daf ñoo def comme ay doom barke Serigne Touba ku mu bokkal dimbali nga sa geste bii tey yàlla na la ko yàlla fulal lépp loo bëgg yàlla nga ko kontaan nañ macha allah bëggal la boppam yéene la lu bari te doo ko gis te doo jokkook moom yàlla rek tax dama ne Alaaji Njaw yàlla na la yàlla fay Sëriñ Babacar mi ñu bokk maak yow yàlla na la fay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na la yàlla fay fi nga ñu féete ak li nga ñuy defal li ñëpp seede nag mooy dëgg suñu waajuru jigéen wi wax nañu ko léegi nee na ma sa kilifa gële na ko yàlla di fay rek ka mënuñu ci wax ju bari suñuy ñaan xëy na bariwul soriwul mais ñaan bu ñuy tibbee ci xol la pour que yàlla ak yonent beeg sëñ Babacar bala fii ba ci kanam parce que li fi nit ñi nettali mooy sa dund ak sa nekkin fii amal na njëriñ askanu fii yàlla na yàlla fëgg bopp dëgëral tànk yi nga di ñu gunge ba ci kanam ni en tout cas bég nañu trop di gërëm Pa Jokkel bi xam ni moo ñu may opportunité bi di gërëm ñi fi nekk ñëpp te seede sa goro bi Kër Socé vraiment tette nañu encadré nañu ñu ngi koy gërëm a ko sant en tout cas voilà ma ngoog en tout cas na la yàlla fay daal kontaan nañu trop nag lii nga yéene ak di ñu ko ñaanal yàlla na nga ko fekke yàlla na nga ko fekke boobaa suñuy dem palais 2 avril Jokkel indaale la incha allah
je suis instituteur à la retraite depuis juste 2 mois. Je vous suis. Je vous ai toujours suivi. Vous avez un parcours élogieux. Vous avez l'estime des Sénégalais. Vous avez su tracer dans le cœur des Sénégalais cet enthousiasme qui anime aujourd'hui tout le peuple sénégalais. Nous avons été témoins de l'histoire depuis Senghor, en passant par Diouf, Abdoulaye Wade et Macky Sall. Nous sommes des années 60. Nous sommes pratiquement de la même génération. Nous avons traversé donc tout le cycle, tous les gouvernements, toutes les républiques du Sénégal. Nous avons vu qu'actuellement, ce pays est en perte de vitesse. Actuellement, ce pays est en perte de valeur. Actuellement, ce pays est en crise de valeur. Il faut restaurer ces valeurs. Il faut restaurer ce job, cette kersa et cette teranga. L'Afrique pleure ses véritables fils. Le Sénégal pleure également ses véritables fils. Il y a un manque de repères dans ce pays, un manque de référence. Nous en avons besoin. Aujourd'hui, les jeunes sont dans le désarroi. Ils sont pantois. Ils sont également dans le désespoir. Un président qui bégaye, un futur qui n'est pas du tout clair, dans un avenir obscurcissant. Moi, je crois qu'aujourd'hui, nous avons besoin de vous. Des personnes comme vous, des gens comme vous. Je crois que nous en avons besoin. Moi, je ne suis pas de ceux-là qui pensent li ma gëm mooy valeur. Li ma gëm mooy parce qu'aujourd'hui, les Sénégalais, le référentiel, c'est le matériel. Alors que le matériel, beaucoup c'est en vérité, n'est que li nga xam ne valeur. La vraie valeur, mooy job, am fulla, am looy bañ, am looy rus. Le Sénégal léegi loolu daf fay jeex. Cette jeunesse en perte de valeur là, ñun ñi nga xam ne ñoo ñooy mag ñi les responsables ñoo war a orienter aiguillonner leen vers le bon sens. Aujourd'hui, mag muy taxaw assemblée di saaga ndey, c'est pas il n'est qu'anti-valeur là, ce n'est pas une référence. On ne vous a jamais entendu dire des propos malveillants. Ku yaru doo ko baax. On a besoin de gens comme vous, le pays a besoin de gens, d'exemples, de modèles qu'il faut exhumer à la face du monde. Voilà aujourd'hui le cri de cœur que nous avons par rapport à ce pays-là. Ça fait mal de voir ce pays-là aller droit au mur en klaxonnant. Nous avons besoin de vous, Khalifa. Yalla yalla fal. Parce que li am ba des nag mooy Sénégal loolu fi manqué ay référence. Léegi jooy jaaxle suñu doom yi jaaxle amul fu ñu jàppoon parce qu'aujourd'hui bu ñu naan ce pays-là il faut liggéey mais liggéey il faut que les jeunes aient une qualification professionnelle. Ku amul qualification professionnelle mënoo guddal liggéey. L'État ne peut pas tout faire. Il faut un langage de vérité au peuple pour que nit ñi gëm leen. Mais tant que c'est de la démagogie, kenn du leen gëm. Moi je crois qu'avec vous, on a bon espoir. Parce qu'on vous a vu à l'œuvre au niveau de la mairie de Dakar. nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Khalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Khalifa ci xool dara xaju fa non Khalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nitee jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Khalifa ci xool dara xaju fa non Khalifa ci xool dara